salaamaaleykum mbokk yi am ni jàmm yi maa ngi leen di nuyu bu baax te nuyu gën a kowe te di leen sant bu baax tamit ci déglu bi te di leen yéene jàmm fépp fu ngeen mën a nekk mbokk yi bëgg nañu lool ci saa su nekk ak déglu bi bëgg nañu lool tamit ci yéen ñëpp ñi nga xamante ni yéen a ngi déglu suñu yéene ak suñu ñaan mu yàlla mën a ubbi seeni bët ngir ngeen mën a xam bu baax kàddoom ak coobareem ak mucc gi nga xamante ni amal na ko laata man ak yow ñuy judd mbokk yi suñu njàngale mi weesu gis nañu maanaam mbooloo mi ci boppam ni ñuy yóbboo Yeesu ca kanamu Pilaat démb waxoon nañ ko waaye tey dinañu ko àggale li nga xamante ni moom moo des maanaam ba tey ñu ngi ci injil bi màcc saar ñaar fukk ak juróom-ñaar tey dañuy tàmbale aaye ñaar fukk ak ñett ba ñaar fukk ak juróom-benn mu ne boroom réew ma ne leen lu tax gan tooñ la def waaye ñu daldi yuuxu bu gën a kawe naan daaj ko ci bant naka Pilaat xam ne du ci man dara fekk na sax yëngu-yëngu bi gën a am doole mu daldi fab ndox raxas ay loxoom ca kanamu mbooloo ma ne leen seet naa ci deretu ku jub kii nu ngeen xam def leen ko ñépp tontu ko na deretam dal ci sunu kaw ak sunu kaw njaboot noonu Pilaat bàyyi leen Barabaas mu dóorlu Yeesu ay yar jébbal ko ngir ñu daaj ko ci bant mbokk yi gannaaw démb bi ñu commencé suñuy njàngale ak fi ñu yemoon bu ngeen fàttali ko fi ñu yemoon yawut yi dañ doon wax ne daaj ko ci bant noonu boroom réew ma Pilaat ne leen lu tax maanaam laaj leen lu tax ñu war koo daaj ci bant ndaxte nit bala nga koo àtte wala di ko daan war naa fekk mu am firnde yu wér yi nga xamante ni moom la def waaye mbokk yi mbañeel rek a taxoon ñu bëggoon a daaj Yeesu Kirist ca bant ndaxte ñoom seen bopp sax leeroon na leen wéroon na leen waaye dañ ko doon def rek ndax xamuñu yàlla d'abord mi ko nga xamante ni moo ko yónni moo tax mënuñu woon a nangu lépp li nga xamante ni moom la doon wax waaye suñu xamoon yàlla dëgg-dëgg ni mu waree xam tamit lépp li nga xamante ni moom la Yeesu Kirist ñëwoon jottali kon mbokk yi danañu ko nangu te duñ ko daaj mukk ci bant noonu Pilaat ne leen lu tax ban tooñ la def ndaxte wax na dëgg lu tax ñu war koo daaj ci bant ndax yelloo na ko déedéet waaye waroon naa am ngir say bàkkaar ak sama bàkkaar gan tooñ la def ndax dafa tooñ ndax dafa jàdd yoon déedéet Yeesu Kirist musuta def bàkkaar musuta tooñ waaye ñu daldi yuuxu bu gën a kawe naan daaj ko ci bant noonu li Pilaat doon laaj teewul mbooloo mi di gën a yuuxu ndaxte mbooloo mi farisiyen yi ci bu ñoo leen doon xambu ak njiiti kuréelu diine yi ñoo doon gën a xamu mbooloo mi ak a jay ngir rek Pilaat mën leen a defal li nga xamante ni moom lañ bëggoon muy Yeesu Kirist daaj ko ci bant noonu Pilaat xam ne du ci mën a génn mbir mi ëpp na ko doole ndax mbooloo mi ñi ngi gën a yuuxu naan daaj ko ci bant daaj ko ci bant te xam nañ ne jamono jooju mbooloo bu mosoon a wax maanaam li mbooloo mi wax moo ëpp doole fuuf kon ki nga xamante moo nekkoon buur bi du ci mën a génn li muy mujj def rek mooy nangul mbooloo mi li ñu wax noonu Pilaat daal di jël ndox daal di raxasu ba set waaw daal di raxas ay loxoom ca kanamu mbooloo ma ne leen seet naa ci deretu ku jub kii ndox moomu Pilaat raxasu woon dafay màndargaal ne maanaam setal na boppam parce que ndox dafay firndeel saa su nekk setal noonu maanaam Pilaat bi mu raxasoo ci kanamu mbooloo mépp ngir mu mën a nekk seede ngir mu nekk seede ne set naa ci nit ki rocceeku naa ci ba set wécc maanaam yéen a des nu ngeen xam def leen ko seet naa ci deretu nit ku jub kii Pilaat dafa ràññee ne Yeesu Kirist ku jub la ndaxte musuta def benn tooñ ak benn bàkkaar dëgg la Yeesu Kirist ku jub la woon waaw dafa ñëwoon ngir jubbanti àddina si dafa ñëwoon ngir yow ak man ñu mën a dox ci njubte gi nga xamante ni moom la yàlla bëgg ndaxte moom royukaay la woon ci bépp doomu aadama ñi nga xamante ni bëgg nañoo delluwaat ci yàlla wala amaat dund googu Yeesu Kirist loolu la ñëw wane kon Yeesu Kirist ku jub la woon Pilaat seede na ko ndaxte musu doon def dara lu ñaaw wala bàkkaar wala leneen
waaye dafa ñëwoon ngir àdduna si mën a dox ci njubte googu mën a dox ci dëgg noonu. waaye ay mbokkam ay ñoñam ñoo ko mujj bañ ñoo ko mujj jëppi nanguwuñu sax kàddu gi nga xamante ni moom la doon jégle. kon yow may déglu Yeesu Kirist ku jub la woon, daaj nañ ko ci bant rey nañ ko waaye taxul mu def dara lu ñaaw. waaye li tax ñu daaj ko ci bant, li tax aussi mu dékku naqar boobu yëpp mooy yow ak man ñu mën a mucc, ndaxte bu deret ju sell tuuruwut baalum bàkkaar du mën a am. kon jërë ngeen jëf ci déglu bi tey fii lañ yem, di leen jox dig daje ba njàngale mii di ñëw, di ñaan yàlla barkeel leen.